bismillahi rahmaani rahim bi mooy maqaama fukkil ak ñeent di makkiya xakkaa net leen alxaaris ibnu hamaam xaal mu naxatu buuroon naa min madinatu salaam jóge dëkk bu ñuy wax baxdaad li xajjatil islam pour aju islam moo taxoon dama bëggoon a aji makka falama qadaytu ba nga xamee ne pare naa bi awni laay ci ndimbalu yàlla attafasa ci jaamu yàlla yi ñu waroon a def wa sabatu ma daganal atiba parfum wa rafasa ne ak soxnaam sama soxna nee na saadahu booba la dajeeg mawsimul xayfi mbooloom jàkkay minan maana sayfi tàngoor cooron bi fastazahartuma daal di dugg ca kër ga li darooret ngir lor bi maa yeqi loo xam day fekk xar zahirati tàngooru njolloor fa baynama ana ba nga xamee ne man tax te tiraafin maa ngi ci ron benn tànt dégg nga ma arufat na ànd ak samay àndandoo zirafan yu tedd waxat xamee fekk boppa tàng na watisul xasba yi tàngooru xeer yi wa asa daal di bémpental ba mëntu la gis alhajiri njoloor bi aynal xirba yi bëtu kàkkatar ak kàkkatar nim ñemee tàngoor isti noon rek xajama la ak see ali naa ci ñun seyxun benn paa boo xam ne moo tax sa sion mi ngi màggat yetlu ànd ak moom bam ñëwee rek kee daal di agsi fatan xale bu góor moo tax raaxoon bu njaxlaf fa salama daal di nuyu a seyxu paa bi taslima adibin comme nuyu borom xam-xam aribin ko yeew ko muus wa xaawara mu jàmm sante mu xaawarata xaribin comme jàmm sante mbokk mu la xam la xarib ki kay nekkul étranger fa ajib naa ñu yëm ñu ñun bi ma nasarata la nga xam ne wesaara na ko min simli ca caqam ba waxin la waajib naa ñu yéemu min in bi saati ak tàllaloom xabla basti avant ñu koy tàllal ñëw rek daal di bokk waxoon naa la ñu ne ko maa anta yow ban façon nit nga wa kay fa walet nag ngay duggee fii wa masta zant te diisoo wuloo bañ jox la ndigal fa xaal mu ne ama ana man ngeen di laaj man fa aafin xaaraankat laa wa taalibu isaafin kuy sàkku ndimbal laa wa sirru durri sama secret lor xayru xaafin na buul de ñëpp xam nañ ko wa nasaru ilay xool ma kese safi on lii lu may arrangé la de lu may ramatu parce que boo ma xooli di nga ma yëram te boo ma yërëmee jàppale ma mu neen xool ma rek kaafin doy na sëkk amal insiyaabu jékki-jékki ne saraax rek nuyowu ma alazi bi nga xam ne aliqa ajuna bi ci ma al irtiyaabu jaaxle gi yéen ñëpp ngeen jaaxle ci loolu mais fa maa huwa bi ujaabin nekkul kéemaan is parce que ma alal kurama yi nekkul ci kaw ñu tabe ñi min hijaabin kiiraay ñu tabe kay dun tëju ko ñëw dugg ñu jox la fa saal naahu ñu daal di koy laaj ne ko waaw ana ihtidaa naka la gindee ko ilay naa ba xam ne ñun ñu ngi fii wa bi ma ci lan istadal la amee ay preuve ali naa ne ñun ñu ngi fii fa xaal mu inna lil karami xanaa xamu leen tabe ci boppam dafa am nasaran xet goo xam ne te ni mu dana siiwe bi ca xet ga nafaxaatu xeeñaayu tabe ba xet bu neex wa tursi di orienté ila raw di jëm ci dërëm ba dëru tabe fawxaatu ak bonneem xeeñ neex fastadlaltu ma daal di tegtaloo bi ta arruja arfikum ci neexuk seen xet ala taballuji arfikum ci jollik seen yow ñëpp koy am seen yiw teranga wa basarin daal may bégal te daw o randikom seen xeetu gëttu rand waxin la bi xusnal man xale bi nee na sama ñibbi dina rafet men indi ko bàyyi ko fi yéen di ngeen ma waajal ba mu rafet fastaxbar naa ñu daal di koy laaj nag xiina idin an lu baanati aajoom lan la soxla di ne takafula pour ñu warlo bi iaanat yi ci dimbale ko fa xaal ma inna li man am naa ma araban aajo waaye wali fa taaya sama xale bi am na mat la ban càkkuteef lu muy sàkku fa xool naa loxoo ñu ne ko kelal maraamay ni benn bu nekk ci ñaar càkkuteef yooyu si yox daa danañu ko faj de wa kilaa kuma kenn ku nekk ci yéen ñaar saw fa yar daa dana kontaan walakin waaye alkubra mag mu noom lu mu wax fa xaal mu ne ajal waaw wa man daxaa giñ naa ko ci buur bi nga xam ne moo tàllal asaba da nga suufi juróom ñaar alxubra yéda way pënd asaba asmaani juróom ñaar alxubra yéda way fënd su ma wax suba topp mu tëb nag leen ma xaali jëm ci wax kal mun sadi comme ko ñuy yew min al iqaal mu jóge ci ab jéng wa an sadda mu daal di way neen indi nag man imru nit laa koo xam ne ob di awi dañ ma abal gileem
baadal waja ginnaaw tànk yu xar wa taabi ak ginnaaw coona wa suqati sama tukkikaay sama jëmukaay saa si atin tukki bu sore la yaxsur nag gàtt an pour àgg foofu xabi bi sama daw moo doon daw sax duma àgg wa ma maite man awma xar daltu benn pepp mat bu at bu ñu kas denc ko min zahabin ci wurus fi xiliti moo tax sama pexe mun saddatun dafa tëju wa xayriti sama ngëlam te jaaxle tal abu bi mi ngi may fay di ma kayit loo iner taxalto bu ma tukkee raajalan di ko dox ak tànk xiftu ma ragal dawaa'il ateb way waral alkande de yoon yu wóorul way ta xalaftu ma toogee ani rafxati bañu ànd ak samay àndandoo daaxa xat mazhabi samay yoon ma zeenewu moo tax fa zafrati samay sërxat fi suudi ñu ngi ci kawe waa dégg nga wa abriti samay ronkoñ fi sababin ñu ngi ci sotteeku wa antum yéen ñi nag mun taja uraaji yéenay jëmukaayu aji yaakaar wa marma talabi yéenay sàkkukaayu fu ñuy sàkkukaayu càkkuteef lu haakum seeni may mun xalitu ndey dotti wala in hilaalu suhbi xëy ni sax mënuñoo dottee noonu di ko sottee wa jaarukum seen dëkkandoo fi xarami ñu ngi ci orma ñu koy ormaal wa wafarkum seen alal ju bari fi xarami ñu ngi ci giro ñëpp ko bokk maa laasa musul wéeru mu taxoon waaju tiit bikum ci yéen fa xaafu muy ragal naa ba nuwa bi ñëw kay tolof yi de wala sta dara musu jéem a sottilu am leen benn aju mébét xibaakum seeni may fa maa xubi tamay ñu ko ba mu doyal kon fan aati fa na ngeen am yërmande fi qisiti sama njàngat bii moo leen di wax wa asnoo ngeen rafetal man xale bi sama ñibbi falaw balawtum bu ngeen teste woon xisiti sama dund man fi mat am yi ci li may lekk wa masra bi ak sama naan la saa akum kon mu naqari leen lool duri sama loru xaalis gi nga xam ne aslam ni moomu jébal lu kër bi jëm ci njàqare sama dund neexul de te walaw xabartum bu ngeen xamoon xasabi sama ngor wa nasabi askan bi ma bokk wa mazhabi ak sama diine wa ma ak li nga xam ne xawat làq na ko maarifati sama xam-xam min al ulumi ci ay xeeti xam-xam a noq bi yedi ñu tànn walaay la mataratum kon du leen gaar subhatun benn sikk sàkk benn lënt fi ana daa i ne sama jàngoro addi bi mooy sama xam-xam nee na xam-xam bee bari waa réewum nee na mënuñ koo fay ñu toog di ko seetaan mu tumuranke loolu day ko dal fa layta anni ay bu fekkoon ne man lam akku nekk moon ordextu ñu dima nampal sa dayal addi bi weenu xam-xam rëcc na sax lu mu doon jàng ndeysaan xam-xam bee ko yóbbe lii fa xadd xani jommal na ma dégg nga su moo gaafu xam-xam wa aqani taman ma ngénte na ma abi sa pap fii ci xam-xam moom rek la xam fa qul naa la xoo ñene ko amma ante yow moom faqat saraxat leeral na ab yaatu ko sa bayit yii bi faaxatika ne sax ñàkk ne yow amuloo dara waati bi naaxatika ak sa alku gilem amuloo gilem sax goo war wasa nomtik danañu la waral maa gilem goo xam ne yu wasilu ko dana la yóbbu illaa boole dëkk ba sa réew di nga am gilem comme ñëpp léegi nag fa ma arbatu wala dëkk lan mooy sa aajooy doom fa qaala lahu ma ne ko xum jógal yaa bon yow sama doom sama ndoom kama xam comme ni mu jóge woon aboo ko sa bàyyi fuuf na nga leeral maa fi nafsak li nekk sa xel ak li nekk sa xol la fodda yàlla bu ñu toj sa gémmiñ da koy ñaanal yàlla bu am ndog fa naxal mu daal di buur nu xoodal batale ku nuur jàmbaar lil biraas bu jëm ci leewaatoo wa aslatu mu daal di bocci lisaanan làmmiñ boo xam ni kal aj bi mi ngi mel ni jaasi aljuraasi bu ñëw waxin la wa ansa mu commencé yaqulu yéen yaa saadat yéen sang yi nga xam ni fil maali bu dee ci kawe rek lahum am ngeen ma baaneen ay immeuble masidatun yu ñu fondement wa man yéen ñi nga xam ni iza naaba bu fekkee ne wuut na xat bun gravité xamoo ñoom ñu jóg bi def ilma kii di ci jañ ko ak i pexe de wa man yéen ñi nga xam ni yaxunu dina yomb alim fa ñoom lool baslu ko noo si joxe ay magasin al atid ye di ñu xaroo ci wàllu alal yépp ngeen joxe ko urit man namu naa min comme ci yéen si waa an bëgg naa mis wi wa jar daxan ak nag wa asidatan ak laax fi in xalaa bu seeree faru xaaxoon beñe baax na boo xam te waaru bi dañ ko jaxaseeg as sahida te xëbu lem ak beñe
awalam yakun wala fekkee nekkul zali wala zale it mënta nekk fa sabatu benn rek min saridin ci cere sax baax na fi inta azar na bu ñu jafee nag tural ñoom ñëpp fa aji watan araw wa nahidin ak ndax ma demee defar sama bopp fa axdiroo indi leen ko gaaw na ngeen indi maatu sànnaali li jàppandi wala sazan doonte ay dogit la min xadidatin ci seel yi wow ba tey baax na war rawi joote ngeen pare ko nag nga xam bu ñëwee rek lekk moo des wa nafsi parce que man sama bakkan nii muridatun dafa namm li maa yoru julu pare de amu jotu togg wa zaadu yóbbalit la budda il faut mënta ñàkk minhu ci ndimbal bi li rixilatin lii ngir sama benn tukki baidatin bu sori wa antum yéen xayru rahidin yéen a gënji kuréel boo xam ni tudd aw na dañ leen di woo inda sadidati bu jafe-jafe amee aydikum seeni loxo kul yamin bés bu na rek laha am na ayaadin ay loxo jadidatun yu bees ni ñaa ngi ñëw rek ngeen di joxe waraaxukum seen tenq waa silaat nday jokkoog samle silaati tenq may yi al mufidati yi am njëriñ joxe rek wa buxiidi sama càkkutéef nag fi matawi ma ci biir li nga xam ni tarfi doon yenn koy xonte di ko jox nit ñi zahidat lu néew la ak lu mu bari la ngeen di joxe moo ëpp boo ko bëggoon a naw lu ndaw la ca la ngeen di joxe fii nekk na fi man mooy am naa ajrun yool wa uqba dégg nga ku ma jox am pay am yool de wa uqba tan fii sikar bi te mujjug oyofal sama njàqare hamidat lu ñu sant la de wali am naa aussi poète laa de nata iju fikran ay ngir tey xalaat yoo xam ne maa ko fabriqué yoo xam ne yof tax na bu ñu génnee dañuy gàcceel ku la xasidin bépp xasida moo koy dàq xaala xars na xamam neen fala maa rek naa ba ñu gisee asam la ngay ne su ndaw sa mooy xaloog gis bu mu nuroog ak asada gay de mu ngànd ba arxal naa la ñu laxasa la waajal mu tukki alwalida papa je lum soxla jox nañ ko wa zawar naa ñu jox yóbbal alwaladu doom je fa xaabalaa ñu daal di teeroo asun atara jëf ji ñu leen defal bi sukriñ cant goo xam ni nasara tàllal nañ ardiyatuhoo ay raayaam wa addiyaa ñu daal di joxe bi ci cant ga diyatuhoo diyaam waxin la wala ma asma ba ñu décidé alal intilaaxi dem wa aqdaa ñu takk li rexilati pour tukki xubbuka ne taaxi nuxur yi boomi nuxura ya ñu takk ci gileem pour bañ tey yi daanu xultu laa waxe li sayxi paaba hël dëhët est ce que nuroo naag ay dit naa sunu dëx liñ la digoon ay dita orkob dëxlu orkob mi nga xam ne daan war rek aw hël baqit wala des na xaajatun benn aajo fii nafsi yaqooba ca bakkanu yonent yàlla yaqoob ba doomi jaaree fam leen waxoon ñu jaar fa tasaaroo xaala mu ne xaasali lay ëpp naa def dëgg neex yàlla de wa kalla ëpp naa def bul waxat loolu yéen kay ba li fi nekk jàlla màgg na maarufukum seen yiw ak ngeen a baax wa jàlla moo jël première sax seen baax fa qultu lahu ma ne ko waaw léegi nag fa dinnaa fay ñu kama dinnaaka comme niñ la lebale woon wa afit naa nga jariñu kama afat naa comme niñ la jariñu woon liñ soxla mooy ay na duway retu sa kër fan la ne faxan malakat naa moom nañu fekk ci yow xayratu ngëlamte benn paa bu fi ñëwoon ànd ak doomam rek lañ mën a wax duñu xam yaay kan fa te nafasa mu noyyi te nafasa man comme noyyi koo xam ne it dakar da fàttali ko awtaanoo dëkkam wa an sada mu daal di woy wa saxiiq fekk sërxal ye yooyu la asa ma ngay baare lisaanoo làmmiñam ne dëkk bu ñu wax sarooj daari mooy sama kër walakin waaye kay fa sabilu ban moyen laa mun a am ilayha pour dellu foofa waxat anaaqa fekk installé na fa al aadi suñuy noon bi haa ci dëkk ba ax na alayha ñuy yàq ci dëkk ba fa walati ginnaa ci néeg ba nga xam ne surtout maa ngi dox nii at xii di sàkku xatt zanabi sippiku bàkkaar mooy kaaba ga la day fa moom maa raax yéematul tarfi sampet bet bi ay noon dara musrib te dip ma fàddma an tarafiha jóge ci ñaari côté sërëj gisatuma dëkk bu ma yéem sama iqra war a xat topp xembi ay naahu ñaari bëtam bi du mu ci ay ronkoñ wa aadana daal di xamle ma daamixo ay ronkoñam bil humuuci sotteeko fa kareex mu sib an yestawke fe xamu sotti ko waaye walam yimlik mënul an yu kaf ke fe xamu téye ko de fa xatamu daal di dagg an saado woyam ya al mustaxla ya nga xam ne ñëpp ko neexlu woon waaw gis mu daal di gàttal rek fi lu wa daa ca tàggatoo ba mu gàttal tàggatoo ba wala mu dem